yow da ngay tàq fay te doo tàq ci lu baax yow doo tàq ci lu baax mais pour lan la ma chérie yow ci luñ la dégg rek bu ñu nee rox rek lu bon lañ ciy teg ba pare li gën a mën a dagg sama xol bi bu ñu tafee sa yaay di ko saaga ay waay rox bu ñu tafee sa yaay di ko saaga ay waay lii ni ma méttee lii ni ma méttee sa yaay ba léegi wóor na yàlla bu ma ko xalaatee sa ay non bu ñu tafee sa yaay ji nga xam ne heure bi waroon naa noppalu di ko ñaanal chaque fois ñu koy saaga ndax yow sama xarit li bokk na ci li ma gën a métti ci internet bi fu ma romb gis ñu taf sa yaay rek foo ko xamee foo ko xamul yépp métti na ma ba ci kanamu yàlla parce que mérité wul lii de gis nga sa yaay mun na la ñaanal ba muy dund waaye bu dëddoo ginnaawam dafa war a gën a rafet xam naa la neexu la de non yow tu fais semblant ma chérie ñii taf yaayam maa ngi leen di ñaan ngir yàlla ak jëmmi rasulilaay bàyyi leen yaayam gi ngeen di taf ngir yàlla ak rasulilaay wóor na salaatul fatiha non bu ma koy wax sax sama xol bi day jeex yaayam du ku bon yaayam gis nga bu ngeen ko xamoon gis nga bu toogoon ngeen dem jàkkaarloog moom déjà jàkkaarloo bi ngeen di jàkkaarloog moom rek da ngeen di mel ni ku jàkkaarloog wàll yu teeyam wax ju teeyam wax ju seddam te buy wax dangay xam ne kii lu muy wax lu sincère la ci moom ngir yàlla wa rasulilaay maa leen ko ñaan yaayam gii ni bàyyi leen ko mu noppalu ngir yàlla ak rasulilaay billaay mérité wul lii ngeen koy def moom bu ngeen ko bëggee saaga leen ko mu yam ci moom ngir yàlla waaye bàyyi leen yaayam xam naa neexul famiyam bàyyi leen yaayam ngir yàlla man de neexuma bokkuñu yaay de benn yoon laa mës a gis yaayam waaye aka baax ci meer aka baax billaay yaayam ba ma akolaadee barki salaatul fatiha dafa am lu jóge ci man mu ne ma sa jëkkër ji jàpp ko lii la ma conseillé ba may sëy mu ngi ci dëgg maa ngi ci fen mu ne ma sa jëkkër ji nii jàpp ko mu ne ma kii ba ma ne ko mu ne ma nit du ko gën a baax Dj mu ngi taxaw ci olof la ma ko doon wax mu ne ma kii ba ma ne ko mu ne ma nit du ko gën a baax billaay rox lii bokk na ci li ma gën a métti ci TikTok bi sa yaay bii ñuy taf di ko saaga lii bokk na ci li gën a dagg sama xol bi ci TikTok bi fu ma rombee gis sa photo yaay rek sama xol bi dagg na mérité wul lii gis nga rox il est temps que tu te ressaisisses bu fekkee li nga dund sa jaar-jaar daf la traumatiser demal nga gisi ji psychologue wala psychiatre il faut que yow tu as besoin d'aide tu n'es pas bien tu vas pas bien rox te tuuti mbëggeel gi ma dese moom laay waxee nii parce que fi ma la tegoon dafa kawe mais fi nga wàcc rox bu dee tu ne vas pas bien et tu ne vas pas bien barki salatul fatiha tu ne vas pas bien yow y a quelque chose qui va pas danga mel ni ku dëgg dayu golo non lii du neen bu dee soit dañ la yàq wala sa traumatisme yi nga dund ba nga jaaree ci gaal bi ba ngay egsi ak sa biir foyer loolu moo jàpp sa bopp bi tu ne vas pas bien est-ce que ngir yàlla ak yonent bi doo dem gisi ji spécialiste nga dalal sa xel mi tuuti après nga doogay ñëwaat ci TikTok bi waxuma ko pour ruube de barki salaatul fatiha waxuma ko pour ruube parce que lii nga nekkee
xoolal Rox ba nga nekkee ci internet bi ba léegi xoolal ba nga nekkee ci internet bi nga analyser nga xool avant ba xam avant est-ce que amoo woon paix intérieure nga xool sa avant ni nga dalee woon ak sa léegi nii est-ce que sama xel mi départul nga dem xooli psychologue man dem naa ci psychologue man mii dem naa ci psychologue mu xool ma pas nii de avant dama amoon problème ça va pas mënuma woon am liggéey affaire bi commencé woon di ma dofloo ngir yàlla demal ci psychologue nga wax mu wàccee ñun amuñu habitude boobu mais demal di nga gis ne booy dellu siwaat doo xool nit ba bañ ko doo xool nit nii neexu la rek nga récupérer ko taf ko cottal ko bu def loolu yërëmal sa bopp ma chérie conseil d'ami la ngir yàlla ak yonent bi man nag fii laay yam ci kaa bi mun nga waxaat dara nag ma gis ko waaye duma ñëw mat kii la de importance bii ma la may nii barki alxuraanu karim duma la ko mayaat c'est fini duma la ko mayaat de bii nii nga am fii duma la ko mayaat te loo mën ci man rek defal loo mën ci man defal nee nga dangay dëbb réew mi dëbbagoo réew mi de parce que man ba léegi waxaguma dara dama doon expliquer nii rek parce que nit ñi dañuy laaj waa ñaan ñi lu ñu jotee waa xanaa du ñoom ñoo fi doon wax ne ay sœur lañ waa xanaa du si maag yow c'est vrai que TikTok boolewuñu waaye mosoo maa gis mosuma la gis toogal nga jàpp sa ñàmbur ma toog jàpp sama ñàmbur continuel ci cottu xeex xulloo ku nekk nga cottal ko man loolu bëgg a juma man bañ may taf boobu tafa gooma bañ may affiché di ma wax merci Aïssatou boobu affiché gooma loo am nag ci man nga ne am nga ci man di nga dëbb réew mi xarit dëbbal réew mi dëbb ko ba mu mokk man moom bu ma toogee fii sama merci Sarata mon bébé samay kaa mun nga ma wax dara ci sa compte yow mun nga toog sa chaîne TikTok nga wax ma dara merci Sarata mon bébé man tamit mun naa toog fii à tout moment rek mun naa toog fii di kaa samay kaa ba ci digg bi ma jëlaale dara loo xam ne yow nettali nga ko sama jëkkër ma dugalaale ko ci sama kaa man tamit loolu sañ naa ko def kon samay laay bu leen ko rate waaw nee naa leen nag bu toogee jàpp ñàmburam dinaa toog jàpp sama ñàmbur waaye bu demee ci bu toogee ci live bam wax ma loo xamante ne daf ma métti duma toogaat fii comme nii de importance bi moom duma la ko may toogaat comme nii jàkkaarloog yow nga ne ma dama ne la bis si ma ne la dama ne la Rox déedéet mais bu ma toogee ba dégg ne wax nga ma loo xamante ne tuuma la te dama ko war a dindi tuuma boobu nga ma wax noonu man ci foofu laay focus man yow ci say réponse boo xoolee ba ma dalee wax ba léegi ci say réponse kese laa tontu ba léegi àndeelu guma la dara lu bees ci say réponse kese laay tontu te duñu ne bés si moo ñëw andi vie privée Rox déedéet yow yaa njëkk a ñëw bul fàtte nag foo toog dee ko fàttaliku man ba léegi maa ngi sàmm kóllëre ba léegi tooguma fii ne leen Rox jëkkër ji def na ko nii wax déedéet ba léegi wax dugguma ci benn détail dangaa wax ak sama jëkkër yàq sama der ma ñëw setal sama der ba pare wax la ne li ngay wax ne man loolu laay dund yow loolu nga doon dund waaw dangaa bëggoon nag comme picc bu laq ci taat day bëgg morom danga bëggoon kuy dund yow même chose que man déedéet man dunduma loolu man moo tax ba léegi ma toog di sëy yow looloo tax nga génn sa sëy mu doon pertement nag parce que sëy boo xam ne ba nga ciy génn amoo ci këyit amoo ci jàmm amoo ci salaam traumatisme nga ci jëlee beneen yoon booy duggaat ci sëy xoolal bu baax ci góor gu ngay dugg te yii ci TikTok bi nii boo ko wàññiwul kenn du la gaaw a takk de alxayri moom doo ko gaaw a dégg góor ñi bëgguñu yii ku bari fitna mun nañ ñëw yaa fi ne booy saaga ndey parce que yow loolu danga koy ndamoo yow dangay toog sa live nga ne góor ñi dañ lay message naan la
li ngay saagaa daf ma neex loolu du ndam ci jigéen man boo seetloo avant yu vulgaire laa doon wax yu vulgaire yu salte laa doon wax waaye léegi dama ko bàyyi xam nga lu tax xam nga lu tax parce que nit ñee ma yedd ba pare nit ñi dañ maa bëgg dama ne booy waxalati nit dee ko waxal li am nee na nationalité man sama nationalité léegi mu génn mais bébé te man sama nationalité fii laay toog ma wan leen ko moom bu dee am na nationalité na wane ay këyitam nationalité doo ko am di ko nëbb nationalité boo ko amee danga koy wane waaye yow boo toogee nga ne nit ñi génnee leen lii ba pare fàtte naa laa wax nag de am na lu ma la fàttee wax xarit dama ne sama jëkkër ji jëndal na ma oto sama jëkkër ji génn nee na yow bàyyi leen ma kooku nee na lesbienne laa waaye lesbienne bii na lesbienne bii mu ngi sëy ak góor lesbienne bii mu ngi sëy ak góor waaye yow Rox man boo nee man lesbienne laa maag yow kan moo war a xas moromam ci lesbienne Rox comme nga ne lesbienne laa bàyyi ma yokkal la benn cas déedéet li ngeen ma jottali noonu neex na ma comme nee nga Rox lesbienne laa déedéet lesbienne nag da koy niroo lesbienne ba pare nga sëy ak góor te kenn mësulaa bett ak góor waaye Rox sa ñag boobu noonu ma la doon wax noonu ñag bi dama déedéet cas bi comme danga maa yokkal nee nga lesbienne laa déedéet dañ ciy yokkaale leneen déedéet foog ma ñambasaale ñambaas yàqut sër kon yaa ngi woon fii ci live bi massa bàyyi ma yokk xar mi karaw rek te man sosalu ma la de yow xam nga ne dëgg yi ma lay wax fii boo wéetee danga naan ndekete doomaraam bii lépp la xam ak maa xam damaa xam ba ca Rox ba nga demee woon sa ex kii bi ñag bi sa ex ñag bi Rox xam nga ne ay këyit moo tax nga bàyyi ko dem dugg ci sa jëkkër ji waaw ay këyit moo tax nga bàyyi woon sa ex ñag boobu nga xam ne yéen ñaar da ngeen dëkkoon te sëyu leen mu lay tëddee guddeeg bëccëg subaak ngoon te takku la boobu benn la nee naa la kaa bi pareegu ma ci de Rox fii ak ay semaine mun naa ñëw ak yow fii ak ay semaine chaque jour mun naa la andil benn kaa ci yow te boo ko déggee ñépp mun nañ foog ne dama lay sosal waaye yow boo wéetee di nga naan ndekete doomaraam ji mu ngi yor lii yépp ci man te musuma kaa wax nit man musuma toog ak nit ne ko Rox lii wala laa nit bu ko am génnee ko musul am jote nga fekk ku ne ñuy wër say information ma ne patt toog musuma laa waxal parce que amal lu ma intérêt yaa ngi may dégg ba fii mu ngi baax benn dong laa lay may parce que nee nga lesbienne laa man ku ma xool xam ne duma lesbienne waaw loolu moom xam nañ ne sos waaye yow li neex sama xulloo man ak yow Rox xam nga mooy lan benn dong la muy ñëpp xam nañ ne koo ma sa cottal waxaloo ko li am danga kaa sosal loolu àdduna bi yépp xam nañ ko waaw kon xam nañ ne lii nga may waxal nii danga ma koo sosal paquet bi nga dajji dafa jeex xarit dajjil beneen te booy waxal ay bal ay affaire de lesbienne la loolu c'est terre à terre man néew ma la lesbienne nga parce que xamaluma la ko Rox xam nga mu ngi live kon cela veut dire bii du ko dégg kon capture leen ko mais bébé Rox sa copain ñag bi yéen ñaar da ngeen dëkkoon n'est-ce pas sëyu leen woon parce que man munoo maa génneel ay këyit ndax amul mu la doon tëddee suba ngoon guddeeg bëccëg ba nga gisee tubaab bi xam ne ñag boobu yéen ñaar ñëpp bu ngeen di tiit yéen ñaar yëpp ci benn pax lañ leen di suul parce que bu ngeen doon tiit di dee amu leen woon lu suukar café yow fraîcheur am nga ko soxlaawee woon sa copain boobu ba nga ko fa nee ñuq dem seeti sa tubaab boobu noonu Rox ba nga sëyeeg tubaab bi un bon jour yàgg tubaab bi li leen joteeloon ci kër gi tubaab bi ba mu ñëwee xool sa téléphone Rox lan la ci gis
waaw aha tubaab bi ba mu ñëwee ba xool sa téléphone message yu ñag bi mu ci gis noonu lan la ci ñag bi bindoon foofu doo ci ñëwal ci loolu foofu foog mu leer de parce que ba ngay nettali xam nga yow dangaa yàgg mën a dul yow ba nga doon nettali sama lële ne la ba nga doon nettali Rox sama jëkkër waxoo ko li am de danga ne dafa ñëw sama téléphone gis sama message benn xarit mu commencé di troubler kër gi yow loolu nga wax sama jëkkër waaw lii de nga ko wax man ba ma ko sama jëkkër waxee maag yow jëw nañ la fi de ma ne ko duulal nañ la fi de maag moom ma ne sama jëkkër déet yow xam nga ne xel ne du xarit mu ne ma xam loolu lii de lañ la jëwee waaw jour boobu tamit ba sa jëkkër gisee message bi après lan moo xew am na lu xew lu gën a rëy de am na lu xew lu gën a rëy ma copine adorée sa jëkkër ba mu gisee message boobu mooy ex ba ko sa jëkkër tegee bët am na lu xewaat lu gën a rëy lu xewaat ci kër gi am na lu gën a rëyaat ci lu xewaat ci biir kër gi mais loolu duma ci dugg fii laay yemale kaa bi fii laa koy yemale parce que man franchement j'ai encore 15 heures ba 17 heures pour def samay kaa léegi nag fii laay yemale kaa bi mes bébés jéggal leen ma ko je dois faire mes live TikTok comme YouTube je dois commencer am na leneen lu ma bëggoon wax nag mais fàtte naa ko ma chérie la Luna merci beaucoup mon bébé xamal ne ba léegi am naa toq amour ci yow waaw fàtte naa danga waxoon aussi que ne sama jëkkër bu fekkoon man dama bëgg yow fekkoon yow danga bëgg sama jot ci sama jëkkër man duma jot ci moom waaye loolu xam nga lu ma ci neex que ne yow buñ la tegee man ñu teg ma dinañ xam kan moo mën nag dinañ xam kan moo mën kan moo ëpp doole mu ngi noonu à partir de tey nii nag laa lay gëj a tontu waa kay laa lay gëj a tontu dégg nga waaw nee na sida bi déedéet non man sida xamaluma ko Rox man sida xamaluma ko Rox non nee na paa bi 70 ans déedéet paa bi amul 70 ans Rox paa bi amul 70 ans waaw oto bi dinaa leen ko wan oto bi egseegul léegi non oto bi egseegul léegi non sida bi moom xaw ma ci dara nee na gisoo message bi sax nee na non gañew ma fenn lii du combat dañ doon nee na aw ma papier déedéet boobu baaxul nee na amoo papier nee na aw ma papier déedéet Rox nag am naa papier nag nee na damay crise Sarata yow it jëkk nga ko kete mi nee na yow yaa ko yàq rek bon man maa ko yàq Sénéba mon amour merci beaucoup waa li muy wax dee leen ma ko wax ndax man duma ko seetaan mu ngi fenal DJ waa na ko fenal loolu garaawul na fenal DJ parce que man xamaluma dara man Rox mënumaa waxal dara parce que xamaluma dara man Rox xamaluma dara nee na damay crise luy crise
na yaa ko seen message yi nag dafa bari. nee na yow sa këyit dañ ko jàpp. kan moo jàpp samay këyit man mi renouveler samay këyit ba yor sama récépissé Rox nag bu ma tax ak dem génnee samay këyit man mi yor samay këyit. yow xaaral sama génneel la sama récépissé bi nga xam ne dama ko déposé te toogal ma ñëw xaaral sama këyit yëpp ba si sama permis de conduire dama la koy génneel. nee na lesbienne laa bu mag sax xaaral ma andi samay këyit xaaral ma andi samay këyit Rox xoolal robe bu nice laa sol nii pour ñëw xulloo xaaral ma andi la samay këyit ma chérie ma war la ne ba ma renouveler yàggul man dama marié xarit yow yaa amul ay këyit. yow de yaa amul këyit ma chérie man këyit pàcc luy loolu yow ma ne ko luy loolu wuyul Rox samay këyit mu ngi nii non je vais montrer gis nga récépissé bi attends gis nga lii sama photo la gis nga récépissé bi gis nga lii sama photo la xam nga lii man la gis nga récépissé bi moom laa doogee renouveler sama këyit yi lii mu ngi nii moom laa doogee si sama biir passeport mook sama passeport xoolal sama carte bu expiré non yow déedéet bu toogee ci pënc yow tamit xoolal sama carte vitale mu ngi nii ma chérie gis nga sama karaw gi ma mel ni ibu dëmm nii sama carte bii moo expiré déedéet xoolal sama carte bii moo expiré xanaa lii carte la ñi nekk fii xanaa lii papier la nee leen ko boobu baaxul na génnaat feneen papier baa ngi nii bii sama papier la mu ngi nii dafa expiré ñu jox ma récépissé bii gis nga xaaral ma nëbb sama photo sama permis de conduire jëlal ma chérie xoolal ba ci sama carte ñaari carte bancaire laa yor benn carte bancaire bi mu ngi nii gis nga voilà bii benn la beneen carte bancaire bi mu ngi nii xaaral ma wan la beneen carte bancaire baa ngi nii gis nga xoolal sama carte vitale mu ngi nii duma dëkk ci dëkk bi kay duma dëkk ci dëkk bi waaye léegi moom nee leen ko na wane dafa am carte d'identité waa léegi na ko wane non GP yi nañ ma andil day tax may gën a génnee li ma xam si na GP yi andi day gën a neexal live bi ñu dëbb ko ba mu mokk tey coow li day neex fii dafay rumbuj buuj waaw nee na cancer bi luy cancer bi kay wax nañ ci ba pare luy cancer bi wax nañ ci ba pare cancer bi kii kan la waa nu lu tax nga yéegal sa bopp